Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunu Sécurité dalal ak jàmm si vidéo bees bi nga xam ne dañ fi waxtaanee sujet bu am solo boo xamante ne peut-être am nañu koy jaawale wala ñu koy utiliser foo xam ne nekkul palaasam. Avant loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi Sunu Sécurité ngir vidéo bu wàccaat bu bees nga mën see jot. Comme ni ngeen ko gisee thème bi moo nekk noonu free and open source software. dafa am lu naan free software am lu naan open source software. lan buñ ko waxee lan lañ ci jublu peut-être yaa ngi koy bëgg di dégg, peut-être yaa ngi ko doon dégg waaye xàmmee woo kañ lañ wax free software ak lan mooy open source software. ñoom ñaar buñ ko waxee lan lañ ci jublu. Free software ñu jiital ko ba léegi dañ koy wax libre software, libre ak free. mën na ne àdduna bi tolloon na ay jamono yoo xamante ne comme programme yeeg operating system yeeg système exploitation yi niñ ko fi waxee woon, mën na ne daa am ñu ko àkkee woon wala boo ko amoon du nu la neex nga koy utiliser. Boo ko amoon du code source ba mën nga saa àgg, boo ko amoon du jumtukaay yi tamit ñu la neex nga ko mën a defee, ñu la neex nga ko mën a modifier, ku la neex tamit nga ko mën a jox. lan mooy loolu exemple fi mu toll nii mën ngaa jënd benn programme ba léegi mën ngaa jënd benn programme mu ne la programme bi exemple benn machine rek nga ko mën a utiliser, wala programme bi code source ba doo si mën a àgg, wala programme bi exemple boo ko jëndoon noonu te am ñaari machine wala nga am machine boo xamante ne wala nga nekk sa famille sax bëgg koo def si machine yu bëri peut-être doo ko man. moo tax am na benn projet bu feeñoon ñu naan ko GNU projet 1983, benn waay bu ñu naan Richard Stallman moo ko feeñaloon pour mu jugoon ngir defar benn système boo xamante ne jëmmi système bi day nekk free. ñu naan free dinañ ci ñëw ci baat boobu bala ñu am free nan lay mel. programme yi nekk ci biir tamit dañ free lay doon, free software la. jëmmi système beeg programme yi si nekk lépp free lay doon. kon kañ lañu wax free software, kañ lañ koy wax pour ñu am yoo xamante ne dañ naan lii free software la, il faut mu am yi ñuy wax règle freedom yi nii mu nekk 4. bi si njëkk mooy comme man bu doon man maa ko jënd wala yow nga jënd ko, moo xam da nga koo jënd wala dañ la koo jox, programme bi ñu la neex nga koy utiliser ak objectif boo mën a am du la neex nga koy utiliser. duma la jox programme bi ba pare wala duma la ko jaay ba pare di la jox ay sart naan la nangam nga si def ak nangam ak nangam. kon free software bi si jiitu mooy programme bi man mi ñu koy jox wala man mi koy jënd, moo xam da nga koo jënd moo xam da nga koo jox gratuit, nu la neex nga koy utiliser ak objectif boo si am mën nga ko utiliser. deuxième bi mooy mën ngaa soppi maanaam wala nga jàngat code source bi. source code bi bu ñu ko waxee programme bi mooy comme niñ ko defaree niñ ko codé ba programme boobu taxaw yoon wi ñu aw, kon liñ ko bindal ndigal li nga xam ne instruction yi nga xam ne moom lañ jox machine bi ba programme boobu am, yow da nga si mën a am accès. bu la neexee tamit nga modifier ko ba mu tolloog yow ni nga ko bëggee. mel nga nii ak nii yow mën nga koo modifier te am nga xam-xam bi nga koy modifier. bu la neexee nga modifier ko ba mu tolloog say bëgg-bëgg, mooy deuxième point bi. mën nga koo séddalewaat tamit lu leen si jublu exemple man ma am ko yow nga soxla ko ma partage la ko jox la ko, te après su ma la ko joxee tamit charge yi nga xam ne yii yëpp day teguwaat ci waa jooju. du ma la ko jox ba pare yow it naan la nangam ak nangam nga si def, waaye su ma la ko xasee ba jox rek yooyu yëpp da nga koy mënaat, charge yi yëpp day duggaat ci yooyu. noonu nga ko mën a joxee keneen tamit boo ko teg comme programme bi ma jaay la ko ba pare ne la yow benn machine nga ko mën a utiliser wala ñaari machine wala 7 machine si rek nga ko mën a utiliser, waaye boo ko joxee moom ku ko neex tamit mën nga ko joxewaat. 4e point bi mi ngi naan nga soppi ko. boo ko soppee ba pare bi la neexee mën nga koo soppi ba pare partagé waat ko, muy loolu. bi la neexee mën naa jël programme bi am naa xam-xam bi nga xam ne man may ne ma am ay soppi yu ma si def, ma soppi ko partagé waat ko. bi la neexee nga partagé waat ko ak ñeneen, partagé waat ko ak beneen communauté ngir ñeneen jëriñu si. loolu bu la neexee may nañ la ko. kon ñeenti sart yooyu
bu tegoo si benn software si benn programme rek mën nañ ne programme boobu noonu free software lañ koy tuddee. kon donc ku mën a taal programme bi copier ko ak nu mu la neexee nu mu la neex mën nga koo jox mooy seddale bi rek mën nga koo jàngat soppi ko tamit ba mu mel ak say bëgg-bëgg. li tax ñu bëri am na ñoo xam ne ànduñu si loolu mooy lu tax mën nañ leen exemple ñu ne la nga dem jënd exemple nga jëm jënd benn programme ñu ne la nag boo ko jëndee objectif bii rek moom nga koy mën a def moom su ñëw see def nangam ak nangam loolu bu su xasee ba dugg rek mën nañ ne du nekkati free software. am na ñoo xam ne tamit di jëm ci wàllum jàngat code source bi dañ ne ñoom kenn mën na koo jàngat gis ay failles te bu ci gisee ay failles mën na koo exploiter lor si ñeneen donte point boobu dafa nekk point boo xam ne dafa ràññee ko lool si li naa free software ndax buñ ko seetloo ci jamono yi daanaka si programme yi nga xam ne comme noonu lañu doxe bu ci gisee benn faille rek dangay gis ne comme fixe bi lu naan fixe wala comme defar bi day gaaw lool kenn koy defar rek partage ko ñeneen bokk tak comme exemple nga dem jënd ko foo xamante ne code source bi dafa tëju kenn bu ci gisee faille société ba ko jaayaan rek ñoom ñoo koy mën a defar te loolu mën naa jël ay weer mën naa dem sax dem ba àgg si ay at. moo tax côté boobu noonu tamit man ñu ngi ko critiquer côté boobu waaye côté boobu tamit ak buñ ko xoolee fi mu toll nii mën nañ ne benn point la boo xam ne day ràññeele dafa ràññeeku lool ci free software. ba léegi partage waat am na ñu mën ngaa dem jëndi benn exemple benn licence benn programme wala benn système ñu ne la benn licence rek la may exemple benn yoon rek nga ko mën a utiliser mooy boo ko xasee ba utiliser fii du boo amoon exemple ñaari machine doo ko mën a yóbbu si beneen machine bi bu doon ab famille nga nekk ni day jafe tamit wala du la ko may comme nga jënd ko partage ko ak exemple beneen machine boo xam ne mi ngi ci kër gi. si partage waat googu noonu comme si bi nga xam ne free software mi ngi koy may mën nga faa fekk ñoo xam ne dañ naan la waa ji bu ko modifier force du ko war a kiiwaat partage waat ndax ñeneen njëriñ am ñu ne moom mi ngi dépendre si ki ko développé waat rek si ki ko développé si ki ko modifié defaat ci yeneen soppi mooy xool comme du ko neex su ko neexee sax mën na koo defaraat ba pare du ko jaayaat am na ñuy wax loolu. bi nga xamante ne free software génn na jóge ci Stallman 1943 tur wi commencé siiw lool dafa am société yoo xamante ne ñu ko commencé woon di exploiter di ko jëmale seen côté comme mbir mi ñu defar ko pare di ko jëmale waat seen côté moo tax booba amul woon benn mën nañoo wax amuñu woon benn licence wala loo xam ne mooy tënk jëmmi free software ñu ne la boo ko utiliser nag force da ngay tënku ci yi nii boobu mën nañoo wax ne amuñu ko waaye comme bi nga xamee ne loolu commencé naa law ci lañ génne ci la Stallman bind yenn licence mën na am na 3 versions fi mu toll nii mën na version bi njëkk bi mi ngi génn 1943 après deuxième version bi mi ngi génn 1991 troisième version bi 2007 bokk na ci version yi gën a ràññeeku ci li naan copyleft xam nga daan nga dégg ñu naan copyright boo ko daan dégg loo xamante ne ay àq moo la say topp comme téere yeeg yu mel noonu da ngay gis ñu ci def ay copyright ci la tere naan la amoo sañ-sañu exemple copier ko wala def ko nangam ak nangam bu dee sofaan bi mooy copyleft bu ñu jëmee ci biir copyleft mën na ne yi ñoo fa gën a yi ci gën a ràññeeku ci licence yi ci la bokk ñu naan GPL loolu mooy version bi njëkk ba deuxième version bi LGPL License General Public License après troisième version bi mi ngi génn 2007 baatu free bi nag lëntoon na baatu free bi donc boo duggee ci surtout gënu Linux bi boo duggee surtout gënu bi boo fa demee da nga fay fekk ñoo la free jubluwoon ci ne gratuit la wala prix lañ ci jublu waaye free libre lañ ci jublu comme français ni mu koy waxee libre loolu lañ ci jublu maanaam comme programme bi mën nga koo amee ak xaalis mën comme ñu jaay la ko wala nga jënd ko rek mën nga koo amee tamit mu bañ a nekk xaalis kon free bi liñ ci jublu mooy libre bi
ak sart yan sa ak sart yi nga xam ne waxoon nañ ko muy ñeent sart yi bu ñu def 0 1 2 3 muy ñeent sart yi nga seetlu na ci sart bi code source bi kon force moom day feeñ code source bi source code bi moom sart la si moom. bu ñu demee si free software dañu fekk ne yii yëpp bokk na si boo xoolee Firefox yi nga xam ne yaa ngi koy utiliser nga xam ne mu ngi rawanteeg ay Google Chrome Apache Android bi nga xam ne moo nekk sa téléphone GIMP mi nga xam ne dina si montage si ay photo sama logo bi nii fa laa ko defaree woon LibreOffice tamit nga xam ne mu ngi rawanteeg Microsoft Office ay wooteeg yooyu noonu ak VLC bi nga xam ne dañ koy utiliser ak am na yu bëree bëri yoo xam ne même kii bi leen joxe même gëm-gëm bi leen yore muy free software. bu ñu demee open source software lan leen si jublu mën na ne waajur wi génne woon mu ngi tudd Eric Raymond si 1997 moom li taxoon mu génn ko dëgg-dëgg dane baatu free bi moom dafa lëntoon moom ndax xamuñu ba xam free bi lan lañ si jublu ba xam gratuit bi rek doo fay nii wala free bi modifier programme bi ak lu mu la neexee xam nga mu ne moom loolu moo taxoon mu mu commencé siiwal baat bi naan open source software moom it buñ si demee dañ koy fekk ne mooy programme boo xam ne wala software boo xamante ne tamit dafa am ab licence bu ko tënk nag licence boo xamante ne mën naa génne source code bi da koy génne mooy code source ba léegi si français source code bi da koy génne bu génnee mën nga koo jàngat mën nga koo modifier mën nga koo ñongal def si lu la neex waaye ci ay sart bokk ci ay sartam buñ ko xoolee nii mën na ne mën ngaa partager waat programme bi source code mën nga koo gis ñeneen àgg sa modifier waat ko mën nga ko dañu gis ne am na yoo xam ne nuroo nañ ko moo free software mën na ne tamit mën nga génne yeneen programme jële ko ci cosaan bi comme ni ñu ko waxee jël ko modifier ko génne ci beneen programme partager waat ko mais tamit loolu ci ay sart am na ci tamit liñ ci mën a tudd comme àq yi nga xam ne day topp ki ñu jox programme bi exemple bi doon sart yi nga jële programme bi yow bu la neexee mooy topp ci ki ngay partager programme bi bu ma ko jëndoon ma wala ñu jox ma ko bu ma ko joxoon keneen àq yooyu di koy sart yooyu ñu ko tegal day topp waa yooyu sart yi nga xam ne jox nañ ko ak nekk doo si def nangam ak nangam wala mën nga si def nangam ak nangam moom da koy topp baat bi am na ki gën a siiwal ay 2004 yooyu ñu naan Bruce Perens wala mu nga xam ne siiwal na baat bi lool ak ki ko créé ki génne open source mën nañ ne mooy Eric Raymond. kon niñ ko waxee tamit open source bi mën nga ko amee moo xam ci pay la da nga koo jënd wala free lay doon. kon comme ni nga ko gisee nii am na ay sart ñu jiital fi boog di ñëw mën nañ ne sart bu ñu ko doon tëggaat mën nañ ne comme àq bi la jox nga partagé waat ko wala nga copier ko wala nga def ci yeneen moo xam nga soppi ko wala nga gën koo ñongal yooyu daa am ay sart exemple boo ko jëloon modifier ko yow am na sart bu lay topp mooy exemple ki nga ko jëlee sart boobu mën na ne da koy topp sart yam ko tegal bu dee am na sart yam ko tegal sart yooyu da lay topp yow mi nga xam ne yaa koy modifier deuxième bi mën na ne comme exemple yow mi boo ko modifier ba pare man ne samay sart man comme fi mu ko jëlee rek sart yam ci teg man yooyu laa ci tegal même sart yooyu moom laa si indi bu la neexee nga wax loolu bu la neexee tamit ci troisième point bi mën nga ne sart bii nii comme sart yooyu noonu moom laa ko tegal mooy kii ko defar même sart ni mu ko defar moom laa ko tegal mais ay affaire commerciale moom doo si dugg moom ay affaire yoo xamante ne nga utiliser ay affaire commerciale moom duñ la ko may. bu dee troisième point bi mën nañ ne comme copier bi ngay def ak partager bi suñu see génn beneen bu la neexee nga def na may nañ la nga copier ko may nañ nga partager ko ak ñeneen waaye may ñu la moom boo utiliser code source bi tamit may ñu la yow nga ciy génne beneen te loolu moo free software am nañ si ay différence boo xoolee côté boobu kon si loolu da ngay gis ne
open source bu nga xoolee ci côté wala ci terme logiciel application da ngay gis ne daanaka free software yi ci ëpp yëpp daanaka ay open source la souvent bi tamit dañ ko def waaye du lépp free software yi daanaka booy xoolee day nekkaat open source ci côté mën naan ne tamit buñ ko xoolee ci wàllu hardware mooy lan leeraloon nañ ko ci vidéo yee jàll bu dee ci wàllu hardware dañ naan la boo defaree dara hardware boobu noonu comme spécification nga xam ne moom nga ko defaree design beeg yu mel noonu yëpp nit ñi dañ ci mën a am accès xam comme nu nga ko defaree buñ ko demee tamit ne comme wàllu digital content open source ci wàllu digital content mooy information yi ñëpp dañ ci mën a àgg comme exemple Wikipédia ni mel rek xam te ñëpp ci mën a dugal ay information ñëpp ko mën a lire comme exemple YouTube ñëpp ci buñ ko bu mën a woon lu mel ne YouTube rek comme exemple ñëpp di mën a dugal vidéo ñëpp di ci mën a accès àgg ku ne rek mën na sa àgg dina la yow nangam ak nangam wala nangam ak nangam moo tax waaye ñëpp ñoo ci am accès gis ne comme Wikipédia ku ne bu la neexee mën nga see bind article moo xam anglais la français la wolof la ak lu mu mën a doon ku ne tamit da ci mën a am accès ci gàttal bu ñu ko doon xoolaat dañ naan open source moom philosophie bi mu yore mooy ñun ñëpp nañ ko bokk développé daal programme bi ñun ñëpp nañ ko bokk développé free software moom fi mu gën a jëmee mooy ay àq moom nit ki am na ay liberté am na ay àq yoo xam ne da ko sañoo moom ci foofu la gën a kiiwee mooy société bi di ma jox lii ba pare di ma ko sartal ndax su ma joxee dara ba pare di ma sartal rek daa mel ne man programme bi daa am benn kii bu muy def ci machine bi day mel ne day àq machine bi kii moom programme bi di àq jëmmi programme bi te programme bi àq machine bi moo ñuy moomaat rek lu ko neex la ci def moo tax ñoom yooyu yëpp dañ koy moytu moo tax boo xoolee seen charte yi am nañ ak différence ak open source donte am na ñoo xamante ne dañuy aw ci dañ naan ñoom free software lañu awee ba pare topp tamit yoonu open source dañuy jéem a boole ñaari philosophie yëpp donte am ko jafe na comme bu ñu xoolee exemple buñ demoon ci wàllu yi nga xam ne siiw na yooyu ñu xam ne ay free software la ba pare di defaat ay open source comme Red Hat bi nga xam ne mooy génne ay Fedora ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay na ci wàllu serveur lool ak Canonical bi nga xam ne mooy génn Ubuntu fi mu toll nii nag jamono ji moo toll foo xam ne média bi génn na beneen baat bu bees bu naan FOSS muy free and open source software xam ne ñoom ñaar ñëpp lañu jéem a boole muy baat boobu kon baat boobu loolu moo ko indi jamono ji moo ko laaj ñu toll foo xam ne dañu jéem a boole ñaari concept yëpp muy free ak open source software kon loolu moo nekkoon vidéo bi bu dee bëgg ngeen vidéo yu mel noonu mën nga def ci commentaire bi ñu koy continuer du ñaari comme free software ak open software rek ñoo fi am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne am nañ yenn gëm-gëm yoo xam ne moom la ñuy topp waaye yii dafa nekk yoo xam ne dafa siiw lool exemple boo utiliser ay Linux exemple ba utiliser buñ ko xoolee si ay code source yaa ngi jënd exemple Windows moo xam Windows 10 wala nangam yaa ngi ko jënd waaye mën a àgg si code source bi ak yeneen yaakaar naa kon si vidéo bi bu la xamoo woon lañ jublu si free source ak lan lañ jublu si open source danga ci am benn xalaat boo amee loo xamante ni da nga koy critiquer wala benn avis ñu ngi lay ñaan nga def ko ci commentaire bi ñu ngi lay ñaan tamit nga abonné ci seen YouTube bi muy Sunu Sécurité vidéo bu ñu dugal bu bees rek dañ ci mën a àgg ci loolu ñu lay waxaale ne Juno Linux amoon na benn formation bu ñu ko defal moo nekk ni nga xam ne lépp wolof la danga ci am benn base boo xamante ne bu dee xamugoo ci dara dina la jariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.